waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf mbokk mi ngi laaj aaya bi di wa inna min ahli kitaabi laman yuminu billahi wa ma unzila ilayhim xaashiina lillah laa yashtaruuna bi ayaatillahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum inda rabbihim inna allaha sarixul xisaab. Alhamdulillah. aaya bi du caagi ne dafa kañ lenn ci kéefarug ahlul kitaab muy annasaara wal yahud, déedéet dafa kañ ñi tuub ci ñoom nangu li lislaam andi. loolu way na ma kitaab bi mooy am na ci ahlul kitaab yahud wa nasaara ñoo xam ne laman yuminu billah gëm nañ yàlla ngëm gu wér, bokkuñ ci al yahud yanaan Usayr ibnullah, bokkuñ ci annasaara yanaan almasihu ibnullah. déedéet ñoom dañoo xam ne yàlla Usayr ak Muusa ak Iisa ak ñëpp jaami yàlla sàkkoon ñun rekk lan. am nañu ahlul kitaab ñoo xam ne loolu lañ gëm wa maa unzila ilaykum, maanaam alxuraan bii yàlla wàcce ci yéen ñoom ñu gëm ko ne lépp lu ci nekk dëgg la, ndax yonent bi ko wax te yonent bi dëggal na. wa maa unzila ilayhim ginnaaw buñ gëmee la yàlla wàcce woon ci tawraat ak injiil it ba tey lu wér la. xaashi'iina lillah fu ñu toll di dox ak a jëf yi nu ko ragal yàlla, nga xam ne laa yashtaruuna bi ayaatillaahi samanan qaliila, maanaam lañ xam ci kiimaane suñu borom duñ ko nëbbu ngir intérêt adduna. loolu daa am ñu jublu nasaar ñoo xam ne lañ gis ci injiil ak tawraat mu saxal siqu nubuwati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dañ koy nëbbu ngir ay intérêt adduna képp. nee na ñi ñoom bokkuñ ci ñooñu leen ulaa'ika lahum ajrun inda rabbihim, ñooñu yàllaa yor seen pay. fii nag aay bi day tagg ñi nga xamee ne ci kibaaru al yahud wa nasaara lañ woon, waaye ñu tegoon yàlla palaasam ci xam ne jurut Iisa jurut Usayr, Iisa ak Usayr ak ñu mel ne ñoom ñëpp jaami yàlla lan. ba noppi rek àndal ñu dëggal li yàlla yonent bi indi, gëm sayyidinaa Muhammad salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi, gëm alxuraan ba noppi gëm lañ nekkoon ñoom ci ne injiil alxuraan yàllaa ko wàcc, tawraat yàllaa ko wàcc, ba noppi nag sax ci def lu tegtal ak ragal yàlla mooy wéy ci ndigal yàlla yi subhaanahu wa taala. ñooñu lay tagg, waaye du caagi ne daam pàcc ci al yahud wa nasaara ñoo xam ne alxuraan dafa leen dig tuyaaba. déedéet daa wax ne ñëpp ñoo xam ne daal nekkoon nañ ca injiil ak tawraat lañ njàng mu wér, te mooy gëm ne yàlla moo fi nekk di yàlla, jurul kenn juru ko, du maagi kenn, du bàyyi kenn, du rakki kenn, du soxna, du jëkkëri kenn. ñun baal ma ci waxin bi, maanaam daal yàlla rek fi nekk di yàlla, lu fi ne moo la sàkk, ku fi ne it moo la sàkk. ñu gëmul loolu ci ahlu kitaab ba noppi bi alxuraan dikkee ñu gëm ko, gëm xadiis, gëmit injiil ba wàccoon ci cosaan ak tawraat, nga xam ne intérêt adduna jërul leen ñuy nëbbu lañ xam. ñooñu moom yàlla yor suñu tuyaaba. ñooñu nag li ñu jur mooy ñi bokkoon ci al yahud wa nasaara ba noppi tuub lii gaar leen, waaye waxut ña des ci seen loolu la ñuy tudd diine. wallaahu taala alam.